mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragal lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024 2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njarndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ayca amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ñoon fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Zarko yàlla def Sa Thiès daan ko jël bu amul benn werante ñu ngi koy féliciter di encourager ki nga xamante ne mooy Zarko di ko wax laamu noonu la doon na def ay performance mais tey Sa Thiès da koo freiné 2-0 la damay bàyyi ki nga xamante ne mooy Assane Ron mu nuyoo ak yéen bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi coach Assane maa ngi lay nuyu déjà. d'abord xaalis maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Alburax production bu baax a baax mention très bien Baye Ndiaye Ale Ndiaye Aziz Ndiaye maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama patron Abou Ndour di ko sant di ko gërëm di nuyu Amath sama doom ndey di kut Moussa di nuyu nu ñu koy waxee saxate Lamine Samba numéro 2 bu baax maa ngi nuyu commissaire Dabo bu baax naan ko mention très bien commissaire Dabo ak lieutenant bi Gémi Parcelles ñëpp rek képp ku nekk camp Gémi Parcelles maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay nan leen liggéey bi rafet na trop di nuyu lieutenant bi di nuyu commissaire Ali Guèye depuis Yëmbal Sidd maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu Seyna borom biir Yëmbal di nuyu sama xarit sama doom day Amat la Sikiri maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Cheikh depuis Parcelles borom États-Unis borom New York maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Kaawman États-Unis Parcelles maa ngi leen nuyu bu baax ay nit Kaawman maa ngi koy nuyu bu baax bu Parcelles si ay supporters Modou Lo lañu Cheikh ñoom dañ maa bëgg te ki la bëgg mënoo koo fay Cheikh maa ngi koy nuyu bu baax Cheikh Parcelles Kaawman bu Parcelles maa ngi koy nuyu bu baax a baax dañ jox seen wàccuwaay bu baax a baax
naan kontaan naa trop adduna amul solo jaajëf. aywa su ma la doon laaj tey si làmb ji lan moo la gën a neex ak lan moo la gën a métti en tant que amateur lan nga may wax. non combat yi yëpp a neex tey parce que Baba Jaxal dafa newoon ci guddi yi bët setagul. Siteu bu Ngor laa waaye wax tuuti. Siteu bu Ngor comme mënul daan Malaw Seras. man xamantuma ci dara. Siteu bu Ngor. comme mënul daan Malaw Seras. man mënutuma cee sori. est-ce que paa bi jeexal na. non xam nga Siteu bu Ngor bu ñu waxee dëgg. na dem entraîné. di mu ci doole. paa bu jeexal bi ndaga mënoo koo daan. man xamantuma ci dara. te boo mënta daan paa bii Malaw Seras mii. boo yëgee ci ko ne day métti. ok ak ban lamb. waxoon naa ci doomu dangu. ak Youssou Ndour. waaw bu ko mënul daan. na la Modou ji. ëpp la doole dàqu laa xeex dàqu laa bëre. doomu dangu benn défaut la am ci lamb. nay bàyyi songu suuf. poids lourd songu ci suuf day songu ci kaw. tey dafa bëre expérience. dafa jàpp doo ko xeex doo ko bëre. daan. mais Youssou Ndour nu mu démarré. Youssou Ndour bi mu démarré xeex bi. moo gën a gën a cur. dafa waroon a démarré dafa waroon continuer bagarre bi. di xeex déplacé wu. pour aspirer waa ji. waaye war woon nangu waaj tel koo jàpp. parce que waaj dafa gàtt ay cër. ok. ki nga xamante ni mooy Ibou Afia ak Kirikou. non Kirikou Ibou Afia man amoo waxoon naa ci benn ay nit yu ma doon waxtaanal téléphone. ma leen Ibou Afia na jàpp doo ko xeex. parce que Kirikou day mbër mu agressif. ma ne ko soo loxo jógee waajang sa ndigg li am na ko woon téléphone dama laaj sama xalaat ci combat boobu. ma ne ko Ibou Afia bu loxoom di jóg Kirikou ci ndigg li. te noonu lamb ji demee automatiquement. waaw. Niang Ballo ak Double Moteur. non Niang du baale. Double Moteur piston yee jeex. boo xoolee tey Niang Ballo dafa indi xat mata tey du ma dee du ma daanu tey du ma dee la indi xat mata bi. xeex bëre xeex loo waaji ba waaji jeex mu gaañu dem ñëw gën a xeex gën a bëre dafa bëri loo waaji bëri loo ba waaji réacteur bee sofe bi mu koy dóor bi mu koy sañaxal boobu waaji moo tuloon taxaw. suñ def Fatick la wane moom Double Moteur. dafa jeex tàkk daa daw ba xam nga Double Moteur oto la daa daw ba gasoil bi jeex mu sofe biñ koy laal boobu jeex na boo xoolee jëli bi la booy bawal daanoon maam baal la da ko teg avant bras bi rek jeexul. Niang Ballo mbër la du baale. li ma koy wax mooy na gën a fonk boppam. Niang Ballo mbër kaamil la parce que li gën a jafe ci mbër la am na lecture am na fit te ñeme na te mën naa xeex te mën naa bëre su ma amee lu ma koy wax mooy na gën a entraîné gën a denc boppam. bu Niang Ballo bis bu gën a denc boppam gën a entraîné gën a dégg te yow nga am gétt lu la mën na ko ci am lamb parce que li ñu wër ci lamb yëpp mu gis a mbër su ñemee am fit mën a xeex mën a bëre bu amee doole day naqare daan tii ma la wax mu ngi ci Niang Ballo. mbëru askan wi Fils de Tigre noo gisee lamb. non Fils de Tigre mën naa koo baal parce que day doog a dugg xëy na lii moo koy def mbër waaye ci biir lamb bi li booy bee bëre Fils de Tigre warul xeex kenn warul indi Fils de Tigre ne ko xeexal booy doog am permis code de la route di lay wax ne da ngay daw moins de 90 jusqu'à 1 an waru woon woote bagarre dafa waroon sàcc waa ji aspiré ko waa jóg mu jàpp ko bëre parce que waa ji ëpp ko doole dama koy encouragé tamit xale la ba pare tamit cat bu rayul semmal parce que Fils de Tigre tamit cat bu rayul semmal nii moo gën si moom du ma ko wax dara. newul pression bi daa bëri tamit. non pression baa ngi si ba pare fugu de jeunesse ba pare dafa xeex boo xam te dafa xeex bu juum ci biir xeex bi waaye daw takk ci ndigg la muy dóor mbot waa ji yokk ko mu teg ans waaw mën nañ ko koo baal parce que xale la day doog a dugg ci làmb miinagul maîtrise bi te fii ku ne daanu na fi mbër mu bees dañ koy gën a ñaa encouragé dañ ko gën a defar gën koo encouragé mu gën a jàng bëre gën a jàng xeex day gën a baax. ñëw ci daj dëbb gi Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Zarko coach Assane am nga loo ci waxoon ñëwaatal ñu ci loolu. waaw newoon naa combat bii nii du combat doole fit moo koy bëre ak gaaw ak xel man tey li ma waxoon nee naa Zarko dafa war a aspirer Sa Thiès pour teel a jàpp waaye Zarko dafa songu mi dafa yooru parce que bi ko waa ji jëlee dooree coup dafa songu bu baaxul waa ji fàq ko te Sa Thiès dafa mën a pied gauche saa boo xoolee mbër mu mës a jël pied gauche am da lay nooju bi mu ko noojee da koo fàq mu rëpp arbitre na jël la amul ñu continuer Zarko bi muy sànni coup boobu coup bi mu njëkkas bi mu sànniwaatee coup songu du songu dara dafa yooroo bi mu yooroo waaj daw jàpp ko sa suuf jël loxo ba bopp ba teg ko ci poqataanu Zarko daf pivoté def rotation de corps
mu tuuru mel ni camion ba camion ngooñ. waaw si dooleem lañ ko daan Zarko. ni mu bëree est-ce que noonu la waroon bëree stratégie boobu la waroon. non non xam nga ragal du jam guy. ragal du jam guy. lamb moom kuy bañu la ku la dóor. bul dóoree. Zarko dafa daw xeex bi. dafa daw xeex bi te Sa Thiès dafa gaaw bëre. boo xoolee lamb ji du lamb ji doole bëreewu ko. technique moo ko bëre. ak vivacité ak rapidité. Zarko bëreewul doole de. xam-xam Sa Thiès xam-xam la ko daanee. gaawaay la ko daanee. ak rotation ndig lu neex. parce que bi mu neen ko càppit bi mu koy fàq muy ñëw. bi muy dugal bopp bi ak bi mu pivoté benn la. Zarko ci dooleem lañ ko daanee. est-ce que xamee nga Zarko tey Zarko bu doon ñëw ak Zarko bii lan mooy différence. Zarko manqué na 5% tey sur le plan technicité. parce que Zarko tey bëriwul xel de. bëriwul xel bëriwul xam-xam. tey dafa ñëw rek jaayu. bis bi da koo dépassé wala dafa ragal adversaire. waaw danaa wax ñaar nag ragal du jam guy. Zarko bu bëree daa ragal Sa Thiès mën naa bàyyi bëre li mu bëre nii rek bëre ragal la. parce que songu nuuru moo fan la moo am songu nuuru. songu yooru. saa ku laal pied gauche bi moom da lay nooj wala mu faqat la. boo xoolee première action bi. bi Zarko di ñëw. saa tëru na ko. da koo faq def na kanappi. arbitre moo bëgg mu leer rek mu ne dara amul. waaye daan na ko ñaari yoon. deuxième jël bi Zarko moo déclenché coup. daw nuuru. Sa Thiès daw téye ko ci suuf. téye benn loxo ba. jël bopp ba dul ko ci poxataanu Zarko bi. poña ngemb la daw pivoté. ñu dafa def rotation ci dooleem la ko daan. su ma la nee Sa Thiès mën na bëree lan nga may wax ko. non Sa Thiès mën na bëree Sa Thiès benn problème la muy ëppal. tey combat bi dafa teey tey man ne woon naa leen Sa Thiès tey leen rek laa ko mën a wax. mooy na rek la xeexam. dóor benn xaar Zarko mu ñëw. man bëggu moon tey Sa Thiès maam mu ci kaw Zarko. dafa mel ni Sa Thiès dafa dégg sama wax. man bëggu woon Zarko tey Sa Thiès maam mu ci kaw Zarko. donc bëggoon Sa Thiès xeex Zarko ñëw te noonu lamb ji demee. tey Sa Thiès combat yu mu mës a bëree yëpp combat bi bokk na si combat yu gën a propre yu gën a set. parce que tamit Sa tey dafa bëree xel. dafa bëree xel. bëree xam-xam. bëree vivacité. dafa bëri li ko may combat bi yëpp gaaw la. tey bëri bi du bëri doole de. Zarko lañ daan ci dooleem. Sa Thiès dafa bëree par technique. par vivacité. par rapidité. loolu moo ko génne ci combat bi. Zarko lu mu bëggoon antuwul dafa waxoon bu daanee Sa Thiès ci Balla Gaye lay dem. Zarko actuellement fa la jëm. ah man maay booy sens rek. waaw Zarko démérité wul. parce que toog 5 ans amoo défaite. boo amee défaite yàqul la dara. Zarko mën naa maayat booy sens. seeñu waat. amoon na benn avance su Bébé Diène. combat la ba tey ñoom ñaar mën nañu ko bëree waat. waaw. gars yi nee nañ Sa Thiès Modou Lo combat ba ñor na. man de bu ma doon mbokk Modou Lo du ma jël combat boobu. lu wax. xam nga Modou Lo Sa Thiès. danger la ci Modou Lo. Modou Lo Tapha Tine danger la ci Modou Lo. parce que yaa daan Eumeu Sène ñaari yoon. Eumeu Sène moo daan Sa Thiès. Tapha Tine day mbër moo xam tey mu bëreeg Modou Lo risque ci Modou Lo. Tapha Tine su daanee Modou Lo li Modou Lo liggéey ci ay 6 ans yëpp day yàqu. waaw kay. mais mook Sa Thiès. bu Modou Lo bëggee lamb la waaye ndax Modou Lo dina bëgg. mais lii ñor na. bu ñoree te borom kii ñoral ci li toggul nag taalu gaasam. lamb Modou Lo te ba Sa Thiès ñor na ci amateur yi. waaye Modou Lo mu yor ci li di ko xamb. mooy ndugg mooy roi des arènes bu ñorul du ñor ci moom. xam nga bëre neex na waaye ñu bëgg a bëre mooy combat bu taxaw. Modou Lo su bëggoon combat Sa Thiès suba mu taxaw. mais Modou Lo dafa waxoon ni dootul bëre combat revanche combat jànk lay bëre comme may booy sens. waaw man li ma la wax nii. gis nga combat Tapha Tine Modou Lo. combat Sa Thiès Tapha Tine. du ma ci débat man. xam nga du ma ci débat. bis damay xaar bis ba mu taxawee rek ma doog cee wax. mais saa mën na ci Modou Lo dara saa mi nga gis tey. saa di góor. mën a bëre mën a xeex. saa benn problème rek la am ci làmb ma ëppal. saa bu téyee mbër góor mënu ko. xam nga téye dañ naan ci ndox. waaye ci nit la gën a baax. parce que boo nee tekk rek tekk may woon la yoon. boobu lamb bu demoon ba taxaw lan lañ nar a gis diggante Modou Lo ak Sa Thiès. boobu combat day gaaw. Modou Lo bu taxawoon tey. Modou Lo bu taxawoon Sa Thiès taxaw ñaari pied gauche lañ. bu kenn déclenché gauche kenn gis sa kaw. maa la wax lii. tey dund nga lamb. tey sama xol dafa sedd. jaaraama alburax fi lay tànge. mais géej waay dundaat nañ. non dañoo nooyi saa da koo namoon nag. saa da koo namoon waa géej waay namu ko. waaw. lan la ñuy xaar ci Balla Gaye ak Sa nu mu def. mu jaar fi rek jaar rek. waaw bu dee mën naa ne.
waaw Balla Gaye loolu rek la ñuy xaar ci moom. mu rakk ji raatale la. moom la ñëw na pàccax. mais coach maa ngi lay kontaane bu waaye maa la gën a kontaan bu baax a baax a baax. di la jaajëfal. waaw kontaan naa bu baax. di nuyu commandant Dieng bu baax commandant Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax. commandant Dieng maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi ko mention très bien. di nuyu Seyna borom bii yëmbal maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di nuyu sama doomu ndey sama xarit Ousmane Noreyni maa ngi koy nuyu bu baax. di nuyu sama xarit sama rakk rek la Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax rek la ak Papa Seydi sama boo yooyu noonu maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Joni borom 4 galons yi ci ngor geeg teranga ji maa ngi koy bégee bu baax a baax Joni